ay wóorul suuwaan Serigne Mbacke feeñal moo yebal leer mu génne ko Serigne Abdoulaye moo ñëw ca bay ci rakam ci bis Serigne Abdou Khadir jàkka jee ngir ñu duggoon Serigne Abdoulaye wax na Serigne Mbacke Madina lu baax lu mu jam Serigne Mbacke xam na ko Serigne Abdou Khadir bi Serigne Mbacke Madina lu baax lu mu jam Serigne Mbacke xam na ko Serigne Abdou Khadir bi Serigne Mbacke Madina lu baax lu mu jam Serigne Mbacke xam na ko ke saa sala baay soxna maam awa jur taxaw ne da Serigne Barak si léegi Serigne Bamba wan na ko ñëwee ka Serigne Bay taaw bagas biir bu yàgg laal baa waa ji yo am naa dama foog ñu romb ko Serigne Mbacke naa gas leen ku lamb Serigne bi laaj fa muy ñàkkale kàddoom ñu daj ko ci génne ko mu doon fa Serigne Touba gisee gi yaa Rasulullah te gis na fa sun mam jaara kañ na ko bàkk ko mu daal di ne fii nag tey balaa buur bi soxla ma danaa tabaxal Serigne Bamba jàkkam di jiite ko xanaa xam ngeen sëñ bi daal du gis maam di wax ko fan Serigne Bamba fi nga koy féete maate nga bàyyi ko xanaa xam ngeen sëñ bi daal du gis maam di wax ko fan Serigne Bamba fi nga koy féete maate nga bàyyi ko ba tey nag ci xar baaxi Serigne Mbacke Madina ci laa moomu sol xam-xam ci baatin ma génne ko ma del si ci jagley Seexuna auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di demee sant suñu borom mi ñu may kàttan bañ fekk si waat jotaay bi di nuyu ak a siyaare Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha di nuyoo ko siyaare Serigne Ahmadou Moukhtar mi nga xam ne mooy jiite jotaayu Darou Khoudoss waaye nag di nuyu ak a siyaare kilifa jotaay bi muy Serigne Cheikh Mbacke Madina moom Serigne Mbacke Madina ak mboolem njaboot Serigne Mbacke Madina gépp ñu njëkkante la waxtu yi rek ni ko baaxoo def jamono bu ci nekk bala nga doon liggéey bi kenn ku ci nekk jàng fukki Ixlaas ak benn ñu addiyee ko Serigne Mbacke Madina doo ko tàmbali liggéey bi bisimilah. ginnaaw bu ñu ñaanalee suñu jëwriñ suñu yaakaar tey ëllëg muy Serigne Mbacke Madina ak njabootu Cheikh Mamadou Moussa gépp na mbooloo mi bokk déglu teewlu jotaay bu baax a baax ndax kàddu yi kenn ku ci nekk ak la ngay wax bokkut ak sa morom ki ci jiitu di Serigne Fadilou Ndiaye muy wax ci wàllu daayira yi bu ñu noppee danañ jox sunu Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ci turu diwaan bi waaye kàddu Serigne Ousmane wax nañ ne Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan moo koy jottali bu ñu noppee it dañuy jox Serigne Mbacke Madina ci njiital turandoo yi Serigne Mbacke Madina yi muy Serigne Mbacke Madina moom Serigne Dame Atta mu wax ci turu turandoo yi Serigne Sini Sarr bàyyi xéewal mooy wax ci turu daara ji nga xam ne moom lañu doon taxawal muy daara Serigne Mbacke Madina su noppee dana jox Serigne Cheikh Lo daayira mu jël kaddu kon mbokk yi ñu gën a teewlu jotaay baax a baax kon Serigne Fadilou Ndiaye mu jege si ci limu daayira yi nga xam ne ñoo sekk liggéey bii nga xam ne moom la ñuy joxe tey. انشر علي البركات دون دور والاستواء كف كل ما يدور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew ñi ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu it bu baax a baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mamadul Moustapha
waaye di nuyu jawriñam ji ci biir kër gi di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina waaye di nuyu mboolem sang yu tedd yi nga xam ne ñoo bokk ak ñun jataay bii te Serigne Cheikh Gaynde jiite leen sang yooyu nag dina ci am ñu lim seeni tur waaye bu turi sang yi jeexee sang bu ñu fàtte yi na xam ne doomu aadama rekk moo manqué waaye lañu jublu woon mooy ñëpp ñu tudd leen noonu yi la ñuy def ci daayira yi doomu aadama moo baaxoo juum moo baaxoo fàtte kon ku déggul saw tur ci biir daayira yi xamal ne jubluwuñ ñàkk a tudd saw tur waaye na nga dem ci kilifa yi su ko defee nga jottul leen ko ñu jottaliwaat bu baax a baax tur boobu sang yi teew ci jataay bi nag Serigne Cheikh Aliou Mbacké teew na ci jataay bi ginnaaw bi nga xamee ne magam yu tedd jii di Serigne Cheikh Gaynde Madina mi ngi ci jataay bi Serigne Lamine Mbacké Madina mi ngi ci jataay bi Serigne Murtada Mbacké Madina mi ngi ci jataay bi Serigne Khadim Sarr mi ngi ci jataay bi Serigne Mbacké Mahmoudan mi ngi ci jataay bi Serigne Moustapha Sey mi ngi ci jataay bi Serigne Cheikh Gaynde Mbacké mi ngi ci jataay bi Serigne Mbacké Madina moom Serigne Ndamatta mi ngi ci jataay bi Serigne Ngunda Ndiaye ñëw na ci jataay bi ànd ak rakkam Serigne Cheikh Mam Sey waaye ànd ak njabootuk Daru Ndiaye gépp ndax ku mel ni Serigne Mbacké Madina Ndiaye mi ngi ànd ak moom ak Serigne Cheikh Gaynde Ndiaye ak Serigne Talla Ndiaye Serigne Mbacké moom Serigne Abdoul Khadim Bara mi ngi ci jataay bi Serigne Salih Fall Madior Serigne Khadim Fall Madior mi ngi ci jataay bi di meeru Madina Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mi ngi ci jataay bi ànd ak rakkam Serigne Mahmoudan Serigne Sidi Lamine Kunta moom soxna mi Fat Sène mi ngi ci jataay bi Serigne Cheikh Abdou Thiar mu Serigne Modou Abdoul Khadir moom itam teew na fi Serigne Talla Ndiaye moom itam teew na fi Baye Serigne Mbacké moom Serigne Ibra mi ngi ci jataay bi Serigne Mbacké Guèye moom itam mi ngi ci jataay bi ci soxna yi nga xam ne teew nañ fi itam soxna Fatou Xarilo bu wilaya mi ngi ci jataay bi soxna Khady Mbacké Xaaxira mi ngi ci jataay bi ànd na ak soxna Ami Guèye ak soxna Anta Lo ak soxna Mam Diarra Ka ak soxna Ami Lo ak soxna Mbayta Dieng ak soxna Daba Mbacké Gaynde Fatma moom itam mi ngi ci jataay bi suñu ñëwee nag ci daayira yi nga xam ne jóg nañu ñëw fekkee siyaar bi ci daayira yi nga xam ne mooy daayira yi bunti Daaru Xudoos yépp te diiwaanul muridiina nose daayira yépp ci njiital Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma ahbabul Mustafa Serigne Bay Longoor daayiratu wilaya Serigne Cheikh Diop Kellel ak soxna Fati Xarilo ahibail Xadim ci njiital Serigne Diop Makhtar soxna Mam Bousso Mbacké Abdel Aziz ak ñi ñu àndal ñëpp diwaanul muridina kër Serigne Mahmoudan ci njiital Serigne Talla Diop majmuu nuurayni bu Serigne Cheikh Ali Baye Cheikh Lo mawaridul asfiya bu Serigne Ahmadou Tindodi Ahmadou Dieng Xaar assalikina bu Serigne Salihu Fall soppu Xaadim bu kër Serigne Ibrahim Serigne Sawru Mbay at-taawunu fi sabilillah bu Serigne Ahmadunil Muxtar Abdoulahi Gaye daaira Serigne Khadim Moustapha Serigne Abdoulahi Ka daaira Serigne Fallu Moustapha Serigne Fallu Lo fédération bi nga xam ne mooy fédération biir dëkk bi ci njiital Serigne Cheikh Gaynde Mbacké ak soxna Maami Xaahira ak Serigne Cheikh Lo daayira Islaahu Daarayni Kubra muy daayira bu mag bi ci kër gi Serigne Ngañ Seen jiite ko Serigne Alaaji Ñas maire yi soxna Dawa Fall
soxna Diorlo soxna Ndey Fall soxna Fati Gaye soxna Ami Jaxate soxna Lotalo soxna Maam Fati Ndiaye soxna Batoor Gueye soxna Ami Lo Kër Ñang soxna Nogoy Fall Kër Wele soxna Fatou Diané soxna Dieye Gueye Sumpuga soxna Aminata Lo Garas Daru soxna Maam Ami Sey Guédé soxna Ndey Ngom ak soxna Oumy Dieng Bëgg Bamba soxna Aram Gadiaga Guédé daayiratu Daaru Qudus 2 Serigne Mor Mbay jiite ko ak soxna Ndey Dieng Islaahu Daarayni Ndamatu Serigne Moustapha Kane soxna Buri Ndiaye soxna Mati Sarr Islaahu Daarayni Ndamatu 2 Baye Serigne Ñang Mam Boussa Ñang Muxtar Mam Boussa Ñang Mam Cheikh soxna Ndiole Diouf daayiratu Dongoy Laxasaay Serigne Jili bi tey soxna Khady Ndiaye daayiratu Tundodi Serigne Mbacke Kebe soxna Ndey Diop daayiratu Touba Madina Serigne Ndiogu Thiam soxna Cuba Fall soxna Absa Ndiaye daayiratu Islaahu Daarayni Sonatel Serigne Bara Seck soxna Daro Fall daayiratu Islaahu Daarayni Jannatul Mawa Serigne Dam Ndour soxna Lo Dieng daayiratu Mafatul Bichri Baye Fall Serigne Liba Seck soxna Dramé daayiratu Mafatihul Jinaan Daaru Tansil Serigne Ibrahima Gueye Serigne Mbacke Gueye soxna Njaytaka soxna Koddu Badiane daayira Islaahu Daarayni Kër Ñang Serigne Njaga Dia soxna Soda Dia daayiratu Islaahu Daarayni Yoonu Daaru Serigne Mor Jatara soxna Joor Ndaw daayiratu Salaam Serigne Moussa Kassé soxna Bomba Mbay daayira Safoori Serigne Mbacke Madina yi Serigne Mbacke Sarr soxna Soda Diop daayiratu Islaahu Daarayni Marché Ocass Serigne Lamine Ndiaye soxna Khady Dieng daayiratu Alhaaji Ali Ñang Serigne Mor Made Ñang Serigne Omar Ñang turandoo yi Serigne Cheikh Bombali yi Serigne Cheikh Bombali Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde jiite leen ak Serigne Cheikh Bombali Diagne daayiratu Nuuru Daarayni bu Serigne Moussa Madina ci njiital Cheikh Abdoulo ak soxna Fati Lo Ñaan daayiratu Islaahu Daarayni Daarul Mannaan Serigne Abbas Dia jiite ko ak soxna Dial Ka daayiratu Touba Njaareem Serigne Mbacke Gueye jiite ko ak soxna Mbenn Fall daayiratu Touba Madina Taleen Serigne Talla jiite ko ak soxna Bombalo ak soxna Boussa Tall daayiratu Ummul Xura Serigne Seydou Mbaye jiite ko ak soxna Fatou Ndaw daayiratu Touba Sumpuga Baye Serigne Cissé jiite ko ak soxna Jayla Cissé ak soxna Fatou Gassama daayiratu Islaahu Daarayni Ngiraneen Serigne Lamp Fall jiite ko ak soxna Ndey Sey daayiratu Touba Foras Serigne Gora Ndiaye jiite ko ak soxna Amidia ak soxna Fati Babou daayiratu Soura Taleen Serigne Mahmoudan Tall jiite ko ak soxna Nogay Thiam daayiratu Mbacke Bari Serigne Gora Diagne jiite ko ak soxna Mbay Mbayng daayiratu Islaahu Daarayni Alonga Serigne Ngouda Gueye jiite ko ak soxna Fatim Gueye Islaahu Daarayni Madiana Guyga Serigne Cheikh Gueye jiite ko ak soxna Fati Gueye daayiratu Serigne Moustapha Bombali Serigne Mbacke Dia jiite ko ak soxna Fati Ba daayiratu Darul Karim Serigne Abibou Lo jiite ko daayiratu Marché Ndigal Serigne Malick Gissé jiite ko ak soxna Ndey Diop daayiratu Darul Qudus Serigne Mahmoudan Xumma jiite ko ak soxna Gaas Ñang daayiratu Touba Mbadiane Serigne Abdoulahi Gueye jiite ko soxna Dial Ka daayiratu Madiana 5 Serigne Mbacke Gueye jiite ko ak Serigne Gora Thioune ak soxna Marie Ngom daayiratu Islaahu Daarayni Njaxaay Serigne Modou Dieng jiite ko ak soxna Boussa Gueye daayira Islaahu Daarayni Taden Ami Dieng jiite ko Ami Dieng Sam ak soxna May Touré daayiratu Islaahu Daarayni Touba Asalem Serigne Gora Ndiaye jiite ko ak soxna Fatou Ndiaye daayiratu Saamu Serigne Baara Khourija Serigne Talla Dieng daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi daayira Toubé Dieye Serigne Ibrahima Mbuub ak Serigne Abdoulaye Sène daayira Nooto Guy Jama Serigne Mbacke Diop ak Serigne Badou Dieng daayira Islaahu Daarayni Thièyène Jolof Serigne Moustapha Ndiaye
ak soxna ñaan Jeng. daayira Sinjaan sëriñ Malick Ngom jiite ko ak soxna Maguette Faye. daayiratu ashaabul yamini pirug ndëri sëriñ Xaadi Soor jiite ko ak soxna Ndey Fall. daayiratu Touba Ngay Ngay sëriñ Mbàkke Gay jiite ko soxna Pala Diop ak soxna Say Jeng. daayira Touba Ndimb ak Guy Kuli Iliman Njaay jiite ko ak soxna Maymuna Gay. daayiratu Daaru Jaañ sëriñ Cheikh Jaañ jiite ko ak soxna Fati Jaañ. daayiratu Louga sëriñ Omar Sey jiite ko soxna Bale Gay ak sëriñ Ibra Jaw Faw Seyni ak sëriñ Basiru Gay. sëriñ Maxtaar Lo soxna Anta Jaw soxna Kura Caam sëriñ Mbàkke Jeng. daayira Touba Ngembe sëriñ Moustapha Jeng jiite ko soxna Fati Gassama ak soxna Ayta Gueye. daayira Njaareem sëriñ Abdoulahi Fall jiite ko ak sëriñ Isa Kassé. daayira Ziguinchor sëriñ Xaadim Diop jiite ko Islaahu Daarayni kër Xaalis Sarata ci weti Tiwaawoon sëriñ Cheikh Fall jiite ko. Matlabu Chifaay Ngexoox sëriñ Sayer Lo jiite ko ak soxna Nagoy Lo. daayira Koungheul sëriñ Alhaji Fall jiite ko ak soxna Aminta Dieng. daayiratu Saate Kajoor sëriñ Bekaay Diagne jiite ko ak soxna Ndiaye Amar. daayira Touba Ndengleer sëriñ Abdoulaye Sène jiite ko ak sëriñ Mahmoudan Kayre ak Mahmoudan Kayre Faye ak sëriñ Mahmadan Faye. wilaya Taif sëriñ Bachirou Dieng jiite ko ak sëriñ Ibrahima Lo Lamp. daayira Mbour sëriñ Ibrahima Sey jiite ko ak soxna Amilay Palox Ndourène. Ali Ndour jiite ko ak soxna Mbène Diouf. Taïba Kalom sëriñ Iliman Gueye jiite ko ak soxna Bousso Ngom. turandooy sëriñ Mouhamadinil Moustapha yi sëriñ Moustapha Madina jiite leen. daayira yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew. daayira Espagne sëriñ Mbacke Bey jiite ko sëriñ Amdi Sène teewal na leen fi ak sëriñ Abdou Thioune. daayira Portugal sëriñ Malick Gueye sëriñ Mbacke Sarr. subulu salaam bu Italie ci njiital sëriñ Dame Dieng ci teewaayu sëriñ Gueye ak sëriñ Gaynde Dieng. Allemagne sëriñ Mbacke Sy. Brésil sëriñ Sadiq Grèce sëriñ Sadiq Grèce sëriñ Sadiq Dieng. France sëriñ Papado. Mali sëriñ Modou Ndiaye ak sëriñ Alhaji Mbo. Afrique du Sud maam Moussa Sey maam Mor Sey. Brésil sëriñ Khadim Lo ak sëriñ Sang Xumma. fédération bi nga xam ne mooy fédération sëriñ Mbacke Madina bii di Islaahu Daarayni nga xam ne sëriñ Njaga Sey moom moo ko jiite mi ngi fi teew ànd ak mbooloo mu bari bàyyi ko ba Thiès wax dëgg yàlla di ko am solo ci liggéey bi moom itam mi ngi ci biir mbooloo mi. daayira Kees sëriñ Maburi Wadd moom itam jiite ko ànd ak président ñu ñëw ci. naka noonu daayira bi nga xam ne dafa lëkkale mboolem sëti sëriñ Mbacke Madina yi ñoom it ñi ngi ci jotaay bi ci njiital sëriñ Baye sëriñ Mbacke moom sëriñ Ibra. sëriñ Ahmed Mbacke mu sëriñ Omar Fall Mbacke mi ngi ci jotaay bi. sëriñ Mbacke Madina moom itam mi ngi ci jotaay bi. sëriñ Amsa moom sëriñ Omar Fall Mbacke kon mi ngi ci jotaay bi. naka noonu itam section bi bàyyi ko Dakar ci njiital sëriñ Aliou Ndiaye ak sëriñ Matar Ndiaye ñu ngi ci jotaay bi. kon lii daal su fekkee ne amul benn daayira boo xam ne dañ ko fàtte mooy daayira yi fi ñëwoon. ñu amal nag ab yóbbante bu bàyyi ko ci sëti sëñ Mbacke Madina yii ñu wax ne suñu bàyyi ko fii ñi ngi bëgg ñëpp dem ca kër ga ci conférence bi nga xam ne ñu ngi koy woote ca kër ga bëgg nañ ñëpp fekk ko ci guddi gi. ñu ngi siyaar ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal ci kàddu yu am solo yooyu. ci noonu it Serigne Mbacke Madina moom Serigne Fallou Kouña teew na ci jotaay bi
ak sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Cheikh Darou Rahman moom it teew na ci jotaay bi sëriñ Baara Mbacke moom sëriñ Mahmoudan it teew na ci jotaay bi kon Alaaji Sini Sarr kaddu diiwaan bi sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan moom lañ koy jox kon sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan bismillah. billahi min ashaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Ousmane Mbacké mi jiite diwaanul muridina muy kuréel gi lëkkale mboolem buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha yi ci sàmm ak jéem a ñoŋal ndono yi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi ci jéem a taxaw bisu ashrina muharram ba mel na mu war a mel. ñu ngi ziyaare bu baax kilifa jataay bi di Serigne Cheikh Mbacke Madina di ziyaare bu baax a baax bokkam yi mu dendal muy njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha. ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu wàllu kiimaanu gudd fan ci seen jëmm barkeb Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi ñaanal mbooloo mi ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb sëriñ bi. kaddu yi nag du gudd kaddu yi sant moo ci jiitu sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal gi mu defal muy kilifa mënta ñàkk te Sëñ Abdou Lahad Mbacké daf daan wax ni nit lu mu fekk ci kilifa am na ko sant yàlla ndax loolu mooy sens am noonu sens bu rëy la am ndax ñii yàlla dogal doon suñ kilifa te sëñ Cheikh di kilifa jataay bi jaamu yàlla la bu nangu ak njaam ab jullit la bu rafetal ak njullitam taalibe Sëñ Tuubaa la bu ko doy looti gëm kenn seenu ko ci lu dul lu yàlla digle la jëlul kenn it ci alalam dara gorit lu yàqoo ci kanamam loolu nag mat na sëkk dara desu di ko sant bu baax a baax itam ci taxawaay yi nga xamante ne ni taxaw na ko ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha bi. sëñ Moussa doon na wax ni kër gi lu ko suñu borom defaral ba pare la nit mën na ciy defar ba defaroo ci waaye nit mën na ci yàq ba yàqoo ci waaye kenn mënu fee yàq dara moom nag taxawaay rek rafet na bu baax a baax ndax mata na ci wet yëpp mat sëkk la mu doon. loolu nag alhamdulilah ñoo ngi ñaan suñu borom mu gën a yàgg yàlla gërëm jëf jëpp di ko jot li cantuk sëñ Ousmane ndax asgor dañ koy defoo te di ko defal te di ko defoo dañ koy defoo di ko defal di ko defloo te yooyu yëpp mat na sa diggal moom ak cantam moom ci boppam mënu ko yëkkati noonu ni ànd ak moom di gis te xam fi mu ko tegit mënu ko yëkkati waaye faaw ñu nisat ci dara ba mbooloo mi xam fi mu toll. ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm ñu ngi ñaan suñu borom fekk saw fan te guddal sa fan te yokk sa gër ba li nga yéene ci kër gi suñu borom defal na ci lu koy suñu jot. sëñ bi waxoon ni nag nañ leen fàttali bu baax diiwaan bi li ko tax a jóg du dara lu dul jëmmal kër gi rek moo ko tax a jóg foofu fi mën a nekk ci biir kër yi. njabootu sëñ Mourou Sarr rek la ñuy doon mooy suñ buntu ci Sëñ Tuubaa te mat na ko sëkk te sëñ Mourou Sarr newoon na yàlla du far day fay yàlla du far day fay jaam yi li ñuy def dañ koy yóbbu ci xejjub yàlla boobee mooy xool lam cay jàllale suñu borom fay loola lu mu ci tëyee suñu borom jéggale loolu mu jàpp ne suñuy dossier du ko romb mukk lu dul noonu da ca nekk ndax dafa waxoon ni booloo leen ñëw ma defar leen sëriñ bi noo ngi nii kon fi jàpp dañ laa kalaame leen noog sëriñ bi noo ngi nii ngeen mel rek lañ bëgg a mel amul waneen melokaan bu ni roy nii ngeen mel rek mooy doon ay jullit di jaame yàlla
te yéen ñëpp jàmm loolu rek lañ bëgg leneen lu nekk suñu xol yi saytaane ko ci dugal waaye dëkku ci li bëgg mooy mel ni ngeen mel loolu bëgg nañ ngeen dimbali na ci te jataay bi jàpp na ni buñ fi jógee suñu borom daan ñu ci defal lu kawe suñu jot doomu Cheikh Sidiya daa toog ak sëñ Modou Sa di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ko jox ma turu yàlla ma jox la turu yàlla ci yi ma fi sama baay bàyyee waaye ba ma bëgg nga jox ma turu yàlla ci yeneen fi seen baay bàyyee sëñ Moussa ne ko noonu suñu bàyyi bàyyi lu fi turu yàlla li mu fi bàyyi ci suñu bët la ko def lu mu xool mu mel na lu neex ñooñee yéen a leen wóotu wa amma ma yanfa'u naas fa yanqus fil ard benn ouvrier buy dem yóbbaale bagage yam noonu liggéey amul bagage yaa ngi fi ñu bàyyi leen fi noo ngi nii te soxla noonu dimbali leen nu te yàlla tax ndimbal rek lañ bëgg diwaan bi nag bokk yi noo ngi lancé appel ci képp koo xamante ni sëñ Moussa ñor na nga seetaat sa bopp xool sa diggante ak kër gi ndax bu ñëpp defoon yow kër gi dana dox wala du dox kër buñ fi mën a xool di ko xeemeen ñi ci biir kër ga ñoo doxe noonu waaye benn tàllam bu tàllu Sëñ Tuubaa te li wérte woon nag mooy sëñ Moussa doon mu Sëñ Tuubaa moom la sëñ bi ni diis mu toog ñu ni kii ko mu ni mën a ba ñëpp ni ay léewén mooma ci at yu néew def fi lim fi def lépp yar njaboot gi taxawu leen ba yoon wi agsi fii mu agsi nan xoolaat suñu bopp ak dox xoolaat suñu bopp ak diggante li nu àdduna may am nañ wërsëg waaye ndax ñu ngi koy def fi ñu ko bëgg a def am nañ doole ndax ñu ngi koy def fi ñu bëgg a def am nañu xel ndax ñu ngi xalaat li ñu bëgg a xalaat nañ xalaataat suñu bopp xool li ñu dénk ñu bàyyeenu te ñii leen yàlla bindee mooy nit du dégg seen soxla danoo jàpp ni ñoom li nu war nun nonga ci noonu nag nooy xam ba xam li nu war nonga ci wala nekkuñu waaye ñoom moom li leen war ñu nga ci seenu sas booyut nan góorgóorluwaat bu baax a baax loolu daal bëggoon nañ ko fàttali ci diwaan bi ñun ñëpp xam nañ fi ma bëgg a waxee juñ bi doy na borom moom xel noonu la xa waat fet di waat suñu wax saay wut ci suñu wërsëg alal bay suñu Moussa di ko def ci bisam boobu yi ndax bis bi mel ni war a mel bis bi rek mooy suñu yitte ak kër gi ak njaboot gi noo ngi gàttal ñu foofu suñu kàddu noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom sëñ bi noo ngi lay ñaanal yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokk sa wërsëg te yokk sa gër ak mbooleem sa bokk yu baax yi sant nañ bokk yëpp ci melokaan bii nu mel ndax bu ngeen meloon na leen du ngeen wër tamel dañuy dëkk xeex ci biti waaye kër gi moom duñ ko génn ndax ala kulli xale moom njabootu kër gi rek la ñu doon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi kon suñ Mbàkke Madina mu jege si su ko defee ñu tënk kàddu yi ndax waxtu timis bi kon sëñ Mbàkke Madina mooy wax ci turandooy sëñ Mbàkke Madina yi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa tuf bina wa xawina wa kullana wa abdana waxtan xitama rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bi aajati kulli muslimi mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp gannaaw bu njëggaloo suñu borom julli ci yonent mu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam yeesalati suñu jaayante ak suñu yaakaar ak suñu doyloo ci Serigne Touba di fopp kàddu yi di ko toog ci loxo suñu kilifa gi fi teew te teewal fi suñu kilifa gi ci biir ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem waa kër Serigne Touba bu nu ko waxee rek ku génn yaa génn sa bopp waaye kenn génn tut kàddu yi nag ni ñu ko waxee mën naa gudd te doo am solo mën naa gàtt te doo am solo waaye nag nu xam ne wax jafe ne waaye wax li ne ci yow yomb na te li ne ci noonu rek la ñuy wax nuy wax ne noo ngi sant Serigne Touba bu baax ginnaaw bu ñu santee yàlla ndax Iblis kat ba mu waxanteeg suñu borom daf ne ko danaa say jaam yi de dinaa leen féete côté bu ne xeex ak ñoom ci côté bu ne ba duñ bokk ci ñi lay sant kon nag bu nu suñ borom suturaalee ñu bokk ci Serigne Touba ba muy wax ne faraxta bayni yow baynal kaafiriin jamaxta bayni yow bayna saakirin tàggale ne ko ak mboolem bu yéefar waaye boole na ko ak mboolem kuy sant suñu borom kon ñun ci sant Serigne Touba boobu alhamdulilah Serigne bi nag suñ lépp nun minal xaddimi ilal xaddimi rek lañ koy def jóge ci Serigne bi demaat ci Serigne bi rek ndax dafa am jëmm joo xam dafa wax ne bi muy wër Serigne si nekk Sénégal day yor takku póonum
jàkka jum dem day wàqi ba mu xóot mu suul ko fa kooka di sujjóotee boo fa sujjóotee ay yoon xamoo la fa ne mu suli takku póonam defaat ci poosam ba mu demee fekk Serigne Touba ca yéen dafa ñëw ba jub dëkk bi wàqi ba mu xóot ci ngeer mu suufal laxasu póon ba mu ñëwee di nuyu Serigne Touba Serigne bi ne ko sa àndandoo ba nga bàyyi ci buntu ba de bay ba nga def xool noo def ak moom mu ne ko Mbàkke de sama àndandoo boobu kuñ fi foog rek suul naa ko ci fa muy sujjóote ay fan te xamu ci dara kon yow mi nga xam ne ànd na ma ak moom ba jub dëkk bi suul ko fa nga xam ko yow mi laa doon seet kon ñun sëriñ boobu dañuy seet. mu waxaat tamit ne loolu tamit benn doomu Serigne Touba dafa am ku toog ci moom am ku mu tudd tàmbalee wax ci moom kooko ne ko tuub ko xanaa xaw ma ne kooku dafa bokk ci ashabul maghfira mu ne ko tuub naa ko mu ne ko ashabul maghfira nag kaay ma leeralal la ko ñooñu Serigne Touba doo nga leen am ñooñu day lu ñuy def ci lu bon lu baax la leen ko suñu borom di bindal moo tax bi Serigne bi naan fasal ta bayni wa baynal kufri wali taqul daxal ahlul kufri ñooñoo tax may wax te ñooñu ñun xamuñu kan la ci ñun ak kenn ku ci doon kon ñun li wax ci noonu mooy kuñ gis jàppale Serigne bi ñun ci loolu rek la ñuy dox. ñu waxaat ne Cheikh Massamba Mbacké dafa am bis mu nekk Serigne bi di dox ci keesu njaareem gi mu am lu mu fa gis woo ko mu ñëw mu ne ko Massamba li lu mu ne ko lii de Mbacké ay xayta la mu ne ko wool ku ko tonni sëñ Massamba ne yóbbu mi def ko ci mu ne ko Massamba xanaa lii du sobe mu ne ko ba nga ko gisagul day sobe la waaye ba ko ci nekkutu sobe kon koo xam ne loo gis nekkutu sobe ku bokk ci waxi noppi noonu nag li ñuy dox xaj na wax nañ ko ba taay la waykat ba waxoon rek ku wax lëf ci fadduloo ki basiroo ki Moustapha lu dul jàmm ko yiw al ko topparte fa naxiim na ngay boole doomam yëpp ak ñëpp sant yow ak ay tagg baa ngay ndox sa dégg mu guddoo ñun Serigne Touba rek loolu gis moom rek loolu xam kuñ gis jàppale Serigne Touba la ngay def nag suñu yoon nekkutu ci ñun Serigne bi rek loolu xool la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon tamit moo fi ne murid bu solo daal lam di dox fu ko neex jëm fu ko neex dib sangam waaye murid bu faatu bañ teg ko ci jàdd ko yóbbu yow ma xam kon nga am benn sang bu Serigne Touba bu jógee foofu yéen jaasi ni foofu dal sa kaw kon ñun foofu rek loolu ne jëmm ji nag ci biir di Cheikh di Serigne Cheikh mënuñu koo roy mënuñu koo gërëm ndax tuuti nañ ci gërëm ko waaye tuuti wuñ ci ñaanal ko tuuti nañ tamit ci seede ko waaye tuuti wuñ ci roy ci moom bokk na liñ gën a roy ci moom muy fukki fan ak juróom nangam yi nga xam ne def na ko ca Thiéyène bi ko Serigne Mbacké Madina di liggéeyloo muy fanaan ci topp loolu moom ñun ñëpp ku xool ci moom da nga xam ne ki roy waaye la te bëgg sa kilifa ak topp ndigal noonu nag noo ngi sant suñuy waajur yi nga xam ñoo ñu tuddee Serigne Mbacké Madina ba tax ñu mën a bokk ci lii ndax lii kat istajibu lillahi wa rasul isa daakum li maa yuhyikum lii lañ ñu woote lii moo ñu dundal kon ñun ci lii la ñuy dox bis bii nag dafa bokk ci suñu dund gu ñuy dundal nag tekki comme kàddu yi mënut a gudd foofu lañ koy jéem a tënk di wax rek ne nun turandoo yi daal li nga xam ne Serigne Mbacké Madina moom la gën a bëgg ñoo ngi ci sax góorgóorlu nañu ci ba am nañ ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. jërëjëf Serigne Mbacké Madina moom sëñ Dame Atta ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yooyu sëñ Alaaji Sini Sarr Baye xéewal bu ko defee mu ñëw jot li kàddu daara alxuraan ji nga xam ne doon nañ ko taxawal mu am ay leeral yu mu ci def ba mbokk yi mën cee jot. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi ak kilifa yi fi nekk yépp xanaa di yëkkati kàddu yu ndigal rek ndax lii ñuy def ndigal lañ ci am moo tax ñu koy def te Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba dafa waxoon ne laa tafalu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni kon mbokk yi tey maa ngi wax ci kàddu daara buñ ko waxee daara alquran waaye tamit daara alquran ngir jëmi Sëñ Mbacké Madina mbooloo mi dañoo dajaloo waxtaan ci seen biir ne Serigne Mbacké Madina bëgg nañ ko wutal daara ñëw ci ku baax kii ku tedd kii suñu yaakaar tey ëllëg waxtaan ci ak moom mu dimbali nu ca jàppale nu ca zahir jàppale nu ca baatin ba suñ borom defal nu ca tawféex ñu def ci jabatu Sëñ Mbacké Madina gépp góor ak jigéen ku ne ñu sukk ci yow wax la ko nga rafetlu ko defal nu ca ñaan ban am ca tawféex te jii nag daara jooju am na ñaari at yu tegal weer ak i fan suñ borom defal nañu tawféex
lu man ñetti pàkk la. benn ba def nañ fa mbaarum alquran ak bâtiment bu sëñ daara yi ak dongo yi mën a dëkkee. ba yàlla dogalee moo àgg dimanche jee jàll ñu def délégation àndandoo ñëw ci moom kilifa gii jébbal ko caabi yi. ban ko jébbalee tamit mu ñaanal na ci bu baax ba pare nag ne jëlaat leen caabi yi bu ñu màggalee ba noppi dinaa yebal ku ñëw ubbi leen daara ji. loola nag moo waral wax ji ndax sëriñ bi tabax daara moom yomb na waaye yor daara moo jafe. kon nag maa ngi leen di woo ci loolu ndax yàlla dogal na yàlla daf maa nattoo muy natt bu ma neex ñu jiital ma ci. kon nag ñi ngi leen di woo ci daara jooju ñu war a ubbi ginnaaw màggal gi. xam ngeen ne yor ab dongo bëggoo mu xiif bëggoo mu mar bëggoo mu rafle bëggoo mu feebar lu ko ca dal lu nekk daara jaag ak borom daara ja la war kon loolu du ndaw. te def nañ loolu ba noppi ca waaye dese nañ fa bâtiment boo xamante ni bii lañ bëgg sëñ daara yi ëllëg dëkk ca ak jàkka juñ fa war a defar. loolu nag bi ñu xoolee lépp budget bi mi ngi nekkoon 100 millions yàlla dimbale nañ ne defagoon nañ 40 millions dese 60 millions. mbokki talibé yi mbokki julli yi mbokki alxuraan mbokki sëñ Mbàkke Madina nan jaayante sëriñ bi ci 60 millions yooyu mu mat ñu def ci bâtiment def ci li nga xamante ne bii mooy li nga xamante ne bii tey mooy jàkka jañ fa bëgg ngir daara jooje mën a jëm ca kanam. te xamoon nañ ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko bu yàgg ne kitaabu la rabbi kaana li wa kuntu. kon téere suñ borom bi lu ko gën a màgg amul te kenn mënut a tudd sëñ Mbàkke Madina nga man caa damoo wala nga man caa wax te waxoo alxuraan. kon soppee alxuraan yi ñi bëgg sëñ Mbàkke Madina ñi bëgg alxuraan ñëpp ñu ngi leen di woo ci daara ji. loolu moo taxoon tey ñu ne nañ jël kaddu wax ko mbooloo mi yëpp ñu xam ko di balu ñëpp àq di bal ñëpp àq. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Alaaji Sidi Sarr ci kaddu yi am solo yooyu kon sëriñ Cheikh Lo daayira mu jërë. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bokki julli bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Gaynde mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Mbacke Madina ci kaw suuf mu jox ko ndigal mu teewal ko fii ñuy jot li ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyikoo ci mbooloo mi jëm ci Serigne bi ñu jaarale ko ci Serigne Cheikh Gaynde mi nga xam ne moom la yabal ci jotaay bi boole ko ak i rakam ñu bokk fi teew nu fas yéene seere ci mbooloo mi nga xam ne moom moo la yàlla def ñu jiital ñu ci ñu ne ci kanamu mbooloo mi Serigne Cheikh ñu lay seeral ci mbooloo mi di ko teg ci sa loxo ngay teg ko ci loxol sunu kilifa ñun ñëpp muy Serigne Cheikh Mbacke Madina mbooloo mi desiwaat ci jataay bii di feddaliwaat seen cofeel ak sunu yaakaar ak sunu njëbbal ci sunu sëriñ ba Serigne Mbacke Madina ndax lii moo nu ko digaloon ndax kat mel na ne loolu ñu tudd léegi muy céen dafa naa ne ngan nga fa Serigne Abdoulaye Mbacke gane ji woon Serigne Mbacke Madina ren jii la ci ñeent fukki at 1983 boole woon na sunu jëwriñ ñun waa Touba muy soxna ma Ami Mbacke ñu taxaw woon bis ba boobu ba fi ñu toll daayira yaa ngi dox kon mel na ne nun loola ñoo ngi ciy bëgg am ay fan nuy seede rek ne mbooloo mi mbooloom Serigne Mbacke Madina la moo xam ne seen taxawaay bépp mooy ñi ngi ko tënk ci bëgg-bëggu sëriñ bi bëgg-bëggu sëriñ bi mooy suñu bëgg-bëgg ci sëriñ bi lañuy tàmbalee ci sëriñ bi lañuy yem amuñu leneen lu nuy def ba tax na lépp lu ngeen fi gis ñu def ko ci ndigalal sëriñ bi lañ ko defee ci loolu la mbooloo mi tënk keroog ba nu sëriñ Mbacke mën na joxee ndigal ba fii ñu toll siyaare bi ñu ko mujj siyaare ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci aw baraxlu
di bisub gaawu xam ne koor ga ca sës korewoo ci ñaar fukk ak juróom yi ñaar fukk ak ñeent yi ca timis di guddi ñaar fukk fan ak juróom ci la wàcc liggéey siyaare boobu daf noo waxoon ngëpp ci loxoom yi Baye Fall Madior nekk ci wetam mu ngëpp ci loxo yi Baye Fall Madior ngëpp ci loxoom ne sëriñ bi nee lii ngeen fi indi li ko ci gën a neex mooy booloo gi ndax lii ngeen fi indi bi mbooloo mi teel nekk benn ngeen def ko ci mbooloo mu nekk benn moo ma gënal ngeen indi ko fi kon nanu sàmm loo ndigal loolee mboolem fu ab taalib Serigne Mbacké Madina ne mboolem fu ab taalib Serigne Mbacké Madina nekk wala soppeem nanu xam ne ndigal lii moom lañu Serigne Mbacké Madina mujj a digal ndax man de keroog ba mu ko feddalee yónni nu ca taalibeen bu mag ba ca Kaolack Alaaji Mbacké yi mag sëñ Aliou Diop sëñ ñii nekk ci kër gi ak Serigne Cheikh Cissé moom sëñ Modou Awa Cissé keroog ba mu nu yónnee gaaw lanu ñaanal dimanche bi dem fa gaaw ba ci sës ca la wàcc liggéey gisaatuñu ko nga xam ne dañuy jàpp ne kon ndigal loolee mooy suñu sëriñ ndax li tax ma wax ko sëñ Daaw Abdourahmane Lo di maamam di suñu maam dafa wax ne taalibe ndigal la ko sëriñam mujj a jox mooy doon ab sëriñam ba keroog mu di ko joxal leneen ndigal te noonu taalibe sëriñ Mbacké Madina yëpp ndigal yi moom lañu sëriñ Mbacké Madina mu di jox kon nañ ko jàpp bu baax di feddali waati loo xam ne waxtu wu ne danañ ko wax lii sëñ Ahmad Ndiaye doon wax léegi ci diiwaan bi Serigne Cheikh Mbacké Madina wax na ne képp koo xam ne Serigne Mbacké Madina day sa bunt ci yoon wi na nga xam ne waxtu woo déggee ndigalal Serigne Ahmadul Muxtaar na nga xam ne mooy ndigalal Serigne Ahmadul Muxtaar joxe na ndigal ci diiwaan bi te diiwaan bi nag yomb na lool weer wu dee ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett at mi di ñetti téeméer ak fanweer ak juróom benn kon sëñ bi lim digle képp ku sëñ Mbacké Madina sa bunt ci yoon wi rek rusi bii na nga fexe ba di ko dagg bala ngaa dagg rusi bi sëñ Mbacké Madina na nga dagg rusi bi nga xam ne moo jëm ko Cheikh Moussa loolu sëriñ bi ko wax kon ñu ngi koy jot li ñëpp waxtu bi nag moo xaw a xoj ba li ñu war a wax lépp muy su ko wax waaye ñi jiitu wax nañ lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. comme niñ ko doon waxee léegi ci daaray alxuraan jooju ñëpp bàyyi ci xel kenn ku ci nekk def ko muy sa ittee ndax kenn ku ne xam ne fii jamono toll xam-xam mooy mottali ab jullit rawatina jamono ji ñu toll. ci noonu it buñ jógee fii na kenn ku ci nekk bàyyi xel Serigne Mbacké Madina yi bis bi nga xam ne moom la ñu amal ci kër gi ginnaaw bu ñu julee gee ba pare kon kaddu gu mujj gi ñu jox Serigne Bassirou Seck mu jot li Serigne bi. Serigne bi nee na mi ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam muy salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina. nee na Serigne bi nee mi ngi leen di sant bu baax. nee na mi ngi njëkk cant gi ci bokki boppam yii fi teew. di ci teg mboole mbokki taalibe yi. di nga xamal ne lii rek mooy li am solo muy ànd bi. nee na nii la ko borom bëggee woon. kon nañ ko ne defete di ko fonk. nee na ñu dollee góorgóorlu bu baax. dollee boole suñu bopp. dollee déglu ndigal. nee na taalibe bi li koy jariñ mooy di déglu ndigal rek. nee na gannaaw loolu dafa xaw a guddi moo tax. nee na nii rek mooy yoon wi. nee na nañ ko doxee bu baax. sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen. nee na mi ngi ñaan ànd bi sax te yàgg. nee na jërë ngeen jëf. mboolem ko fi teew sant nañ ko gërëm ko. sëriñ bi nee na mboolem ko fi teew sant nañ ko gërëm ko ci turu sëriñ Cheikh Mbacké Madina. nee na dafa xaw a guddi jërë ngeen jëf fépp waay nekk na tàllal loxoom. amiin
amin ya rabbal alamin. jërëjëf sëñ Alla Dieng ñi lay nuyuwaat baax da lay siyaare di nuyu di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan Gelor TV bis bi nag ni ñu ko gisee mooy ñaanal sëñ Mbacke Madina la waaye fédération bi am na ci taxawaay bu am solo nag di soññ nag képp koo xam ne ndaw nga ak foo mën di nekk da nga mën a bokk ci islaahu daal ko sëñ Mbacke Madina nga ñëw bokk ci liggéey bi bis bii nga xam ne nag moom la ñuy def ren dañ cee am ndigalu sëriñ Cheikh Mbacke Madina am ci ndigalu njabootu sëñ Mbacke Madina gépp nag képp koo xam ne bokk nga sëñ Mbacke Madina ak foo ci mën di bokk rek ñi ngi lay woo di soññ nag turandoo sëñ Mbacke Madina yi bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk nañu ko jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ bi xam naa kaddu yi ñuy yëkkati du weesu kaddu yi sant rek bu baax a baax ndax loo xam ne am at nga koy waajal ba at ma dellu si wax dëgg yàlla su fekkente ne ba nga ko woote ni ñëpp ñëw nañ wuy si la loola ak cant yàlla bu baax a baax la te jàpp naa ne li fi ñëw tey ci mbooloo dëgg-dëgg kéemaane na lool. loolu nag tax ba commission culturelle itam nag di sant bu baax a baax ci bokk yi nga xam ne moog ñoom ñoo seq liggéey bi te ku ci nekk feeñal ci sa yéene bu baax a baax nga xam ne fu nekk nit bàyyi koo na fa ñëw jox la lim boo xam ne jàng na ko ci alxuraan jàng na ko ci xasida tudd na ko yàlla loolu lépp di addiyee sëñ Mbacke Madina ci tënk daal bis la boo xam ne bisu xéwal la waaye bis la boo xam ne bisub ñaan la bis la boo xam ne bisub jéggalu la ndax ki ci wuy ji woon boromam di ko fay dafa doonoon nitug yàlla ku mat sëkk loolu nag tax na ba kon bis bi di bisu mbégte ci moom waaye itam di bisu dellu ci yàlla subhanahu wa taala ndax kullu nafsin saa'iqatul mawt képp ku fi nekk di dund di nga mës a xëy bàyyi ko fi kon bàyyi ko gi mu fi bàyyi ko nag ñu di ko fàttali nit ñi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ba diggante alquran xasida ak sant yàlla ak bernde loolu lañ koy fàttali ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah